mais yow yaa ngi ak sa portable mais boo nekkee foofu boo duggee ci plateforme yi Dièse 144 Dièse rek mën nga def li nga bëgg mën nga recevoir xaalis comme mën nga envoyer nit xaalis boo c'est que ci loolu la jàpp pour parce que mooy système bu gën a gaaw mën nga toog fii léegi envoyer nit xaalis c'est que du jar ngay dugg ay connexion ay parti dugg fii génn fii da ngay dugg directement rek envoyé dugg Dièse 144 Dièse portable boo dugg boo def Dièse 144 Dièse même bu amulee compte Orange Money sax même bu amulee connexion sax bu defee Dièse 144 Dièse même bu amulee compte Orange Money sax dañ koy jox plateforme bi. ah bon waaw c'est que fekk moom su fekkente ne def na Dièse 144 Dièse daf koy jox plateforme bu fekkente ne dafa bëgg a dugg nag comme par exemple Dièse 100 boo defee Dièse 144 Dièse xam nga dina la ne 1 consultation de solde 2 transfert d'argent ainsi de suite quelque chose comme ça. c'est que nag boo defee boo fekkente ne dañ laa envoyé xaalis directement nga def nga dem ci benn caisse Orange Money bi nga xamante ne jege na la wala fii kii bi la jege kii cyber bu la jege. c'est que moom daf lay envoie day am message bu mu lay envoyé bi nga xamante ne sa numéro portable rek nga koy jox. waaw doo ko jox leneen nag sa numéro portable nga koy jox damay retiré mu ne la temps la ñaata ngay retiré nga nekk temps nga jox ko numéro portable bi après ma kii ma dugg système plateforme bi. après doo la message ba ñëw mu ne la modi kii validé ce qui fait que nga validé taf mu jox la sa xaalis nga dem si yow. même boo abonné sax boo abonné ci Orange Money wala yu mel noonu. da ngay am compte boo xamante dañ la ciy envoyé. liñ lay envoyé soo boobaa soo yeewoo consulter sa compte nga fekk ko. très bien foofu il faut que nga ubbi compte Orange Money. waaw il faut nga souscrire ci compte Orange ñu ubbi la compte Orange Money. léegi yéen liggéeyu wàllu télécommunication bi ngeen di liggéey maanaam ci wàllu wi nga féete yan jumtukaay ngeen di liggéey yoo xamante ne tey gis nañ ne Orange raw na opérateur yu bëri ban secret ngeen am foofu ak tamit naka ngeen di liggéeyee ci. très bien loolu lu jar a laajte la kii mooy journaliste dafa am ñaari système yu Sonatel di utiliser yu am solo ci moom mooy système Gaia ak système Simplissimo mooy wax lépp loo xamante ne moom moo nekk ci téléphone c'est-à-dire portable fi fiche wala numéro téléphone Simplissimo mooy régler affaire boobu boo buggee dugg Orange Money Simplissimo ngay dem lépp nag loo xamante ne moom la ñu jagleel internet loolu nag Gaia lañ ko jagleel boo buggee defaral nit abonnement ci Gaia ngay dugg boo buggee xool nit ki la ñaata lay fay ba facture am Gaia ngay dugg bu fekkente ne ku bees koo xamante ne day doog a souscrire pour am internet Gaia ngay dugg mais bu dee affaire piche moom Simplissimo ngay dem. Simplissimo léegi ginnaaw bi nga xamante ne expliqué nga ni ngeen di liggéeyee ci côté bi seen diggante clients yi ñaa ngi leen di rapproché ba léegi ne leen seen affaire yi dafa seer connexion dafa seer crédit tamit da ngeen koy joxe di ko nangu ak yu mel noonu loolu lan nga ci mën a tontu. waaw loolu dafa xam nga problème mu système day doon loo xamante ne parce que ñi ko wax noonu clients yi koy wax noonu am na si yenn clients yi nga xamante ne encore mais seeni fi ñu taxaw moo gën a doy waar. parce que xam nga par exemple bu ñu la defaree par exemple ne la yow nga jënd nga crédit xam nga jënd nga crédit c'est que dinañ la ne telle date dina jeex. mais pourquoi loolu yow yaa moom sa crédit kay nañ la bàyyi saa yoo ko jeexalee nga jeexal. wax d'accord mais xam nga aussi dafa am diir bi nga xamante ne crédit bu ko amee day am parce que aussi ci marché la ñu nekk aussi dañuy jaay di jënd parce que lu ñuy jaay nii moom la ñuy jaayaat c'est que loolu nag moo waral ni il faut que mu am ay régénération à tout moment léegi client bi jënd na crédit bi xam nga wóoru la pièce bu réer na wóoru la moom mu ngi koy utiliser yaa ngi comprendre
loolu yëpp paramètres yooyu yëpp dañu nekk ci biir ce qui fait que nag dafa am moom loolu moo tax ñu bor nekk ñu ne à telle étape dina kii léegi day parfois day nekk day chaque fois nag boo jëndee crédit dina am 1 mois kay bu nekk ci téléphone kooku soxla woon ko war na kaa jaar wala boobu. mais yenn saa yi crédit boobu ngeen di jëlaat ci ñeen ñi. maanaam nit ki crédit li ngeen ko mayoon ci date mu jot. ngeen yóbbu crédit boobu fu ngeen koy da ngeen koy jëfandikoo. non loolu li ko créé moo koy jëlaat. mooy réseau bi. réseau bi sa boppam moo koy récupéré waat. yóbbu ko seen compte. waaw yóbbu ko fi ñu ko doon jëlee. loolu moo tax sa piche bu réer wala boog yow nga génne ko ci sa portable léegi ba amee 1 mois 2e mois 3e mois ñu xool ni yow nekkul système bi xool ni nekkatul ci portable kii utiliser ko dañ koy résilier. waaw dañ koy résilier suñ ko résilier ñu jaay ko keneen. ah ñu jaay ko keneen. buñ ko résilier dañ koy dugalaat ci marché toggaat ko maanaam defaraat ko beneen piche parce que dans le premier 3 mois bi duñ ko résilier rek après togg dañ koy bàyyi noonu en cas client bi dina ko soxlawaat bu ko soxlawaatee bu ñëwee dañ kaa résilier après nag dañ koy reconduire waaw suñ ko reconduire nag étape boobu mën na ko jël. est-ce que waruñ ko woon woo wala contacter ko pour moom mu ñëw bu fekkee ne bëggatul ngeen doog ko résilier comme que yéen bi muy abonné moom moo ñëwal. waaw mais xam nga pièce bi lañ koy jotee pièce bi résilier nañ ko moom génne na ko loolu moo tax. moom xam nga génne na ko ci portable dugal tugg. mën a toog woo ko jot ko ngeen bañ ko résilier ba ngeen woo ko ba jokkoo moom ba moom xam ne moom bëggatul wala daf bëgg. mais nan ngay jokkoo ak moom jël na pièce bi génne ko boo wootee serveur ngay jot doo ko mën a jot fekk loolu moo tax nag c'est que bu ñu ko résilier dinañ ko xaar certaines étapes nag étape boo xamante ne peut-être moom bu fekkoonte ne génne nañ ko dina ko dugalaat après ñëw gisu ko day ñëw Sonatel ñu reconduire. yenn saa yi di nga jël pièce dugal keneen woo la ci ne la bii sama pièce la. moo tax ma nee la day am étape boo xamante ne bu toogee foofu dañ koy toggaat suñ ko toggaatee après defaat ko pièce bu bees maanaam benn kii du ci am benn identification du ci am. ce qui fait que ñi jaayaat ko loolu mooy waral loolu soo ko woo te nag benn bu mu la wuyoo nee la man maa ko moom bu demee Sonatel beneen tur la ciy gis. léegi bu ñuy jógee foofu ci wàllu connexion. léegi nañ ne connexion nu mu seeree. léegi da ngeen di yokk di wàññi nu leen neex ngeen koy doxale mais loolu pourquoi. ndax loolu est-ce que loolu arrangé na est-ce que loolu jàppale na ñi ñuy dénk mbir mi. xam nga loolu man parfois dañ koy wax. su ngeen joxee connexion bu doy fii day am fii du am. exactement voilà très bien ñëw nga xam nga Afrique yëpp laa lay wax presque Afrique yëpp ci ADSL la ñu doon connecté ci ADSL. ADSL bi dafa dem a dem xam nga sa ADSL amul doole c'est que ADSL bi dem na dem ba à un certain moment réseau am dafa saturé am na ay zones yu bari yoo xamante ne mënatuñu jël internet fi mu nekk nii ndax dañoo am ADSL. c'est que nag am na beneen vague bi nga xamante ne ñëw na muy fibre optique c'est que fibre optique boobu nag moom boo xoolee zones yi nga xamante ne ci biir Dakar amoon nañu saturation mënatuñu jël internet ndax ADSL la ñu nekk c'est que loolu moo tax ñu ngi commencé di leen changer di leen defaral installer leen réseau fibre optique mais ADSL bi lenn moo ci amoon parfois. da ngay connecté mu jékki-jékki comme ni nga wax dem parce que auparavant lu ñu jagle woon ci li ñu comme par exemple koñ bi nga xam ne comme par exemple ma cité Kër Góor gi parce que am na jamono cité Kër Góor boobu dafa saturé woon ADSL. ah bon waaw kenn mënutul def foofu internet même dem na sax ba am ay 1 an yoo xamante ne kenn mënu faa def. léegi ban moo fay dox. léegi fi ma nekk nii fibre optique lañu fa samp. fibre optique maanaam lépp beesaat. fibre optique waaw mooy ban. mooy bi nga xamante ne parce que ADSL bi xam nga ADSL bi moo fi nekkoon fibre optique nag mooy bi nga xamante ne boobu ci boppam du am doo ci gis comme loo xamante ne day dem di ñëw c'est-à-dire bële ADSL bi bu ci gënoon a tuuti mooy nekkoon à l'époque 1 méga après lañ ko yokk def ko. parce que ba njëkkoon sax 512 la woon après lañ ko yokk def ko 1 méga yaa ngi comprendre
1 méga boobu am na beneen bi nga xamante ne nag mooy 8 méga am na beneen boo xamante ne encore mooy 15 méga ce qui fait que yooyu nag yooyu 15 méga 8 méga ay affaires yooyu yëpp yooyu Sénégal dem na ba monde bi ca technologie bi dem nañu ba xam ne ADSL bi mënul continuer parce que day dama di ñëw loolu moo tax nag ñu indi fibre optique boo xoolee ADSL bi moom bu ci gënoon a am doole moo nekkoon 15 méga fibre léegi 15 méga bu ci gën a tuuti moo départ woon ci 15 méga léegi sax 20 méga lañ ko def. léegi 20 méga la léegi. c'est que fekk loolu moo lay won ne bu ci gën a rëy nag mooy 100 méga. 100 méga dem nañu ba 100 méga léegi. waaw 100 méga voilà. 100 méga moom ñaata la nit ñi ko consommé ci ay fan. non c'est illimité. par un an lay doon. c'est illimité. ah bon c'est illimité 24 sur 24. ba un an. ba un an non non ça 24 sur 24 yow lay neex kay. nga ne dem koy arte. mais chaque mois da ngay dem fay. chaque fin du mois nga fay. mais loolu kon dafa day gën a diis ci askan wi bëri. non ban ndimbal ngeen di def ci askan wi. waaw xam nga foofu boo ko xoolee Sonatel def na ci jéego yu bari parce que bu ma jëlee par exemple kii 8 méga bi bu nekk 8 méga léegi c'est-à-dire ADSL 8 méga xam nga ADSL 8 méga auparavant 2 méga la woon boobu nit yi ñu ngi ci doon fay 29 900. ADSL 29 900 et 2 méga la nekkoon. ADSL ma yaakaar 12 000 la commencé woon ay 12 500. ADSL c'est que dafa am ADSL 1 méga ADSL 8 méga am ADSL 15 méga ADSL 1 méga mooy 12 500 mooy ADSL 1 méga ADSL 8 méga mooy 19 900 actuellement ADSL 15 méga mooy 19 900 waaw léegi loolu je parle de l'ADSL waxuma fibre optique ADSL laa wax ce qui fait que nag bu ci gën a cher nag mooy 15 méga bi mais bu ñu la defaral rek 24 sur 24 da ngay am connexion weer bi jeexee yow nga ñëw fay ce qui fait que nag boo xoolee par exemple ma jël exemple 8 méga 8 méga 2 méga la woon pour woon la am na progression bu ci am 8 méga boobu 2 méga la woon ñu ngi doon fay 29 900 chaque fin du mois ñu def ko 4 méga nit yi di fay 14 ñu wàcce ko def ko 24 900 ñu yokk ko léegi 8 méga di ci fay léegi 19 900 voilà. léegi yan ndénkaane wala yan ngay dolli sa xarit monsieur le ministre bu bees bi yan ndénkaane nga koy jox nga xamante ne bu ko defoon tey dina am réussite dina am succès ci liñ ko def. mooy am na jeunes yu bëri yoo xamante ne dem lay wax en ville doo ko dem dans les villages ville lépp luy internet soxal na leen jeunes yi nga xamante ne dañoo saturé tey mu def lépp ba jeunes yooyu ñu réhabilité leen defar réseau yi nekk foofu parce que fi ma nekk nii tey fi may wax ak yow nii par exemple Kër Massar léegi la ñuy yóbbu foofu fibre optique mais toog nañu 2 ans pour bu jàpp 3 ans mënatuñu def internet. waaw parce que dafa saturé. fii nii Guédiawaye ma cité Guédiawaye cité des enseignants cité Aline Sow mënatuñu woon jël internet cité Gadaye parce que dafa saturé woon ADSL ce qui fait que nag jeunes yooyu dem na ba léegi fibre optique ba lañ fa mujj indi te fibre bi am na ñoo xamante ne nag ADSL bi moo leen gënal mais nag ñëpp ñoo war a jóge parce que Afrique rek la ngay gis ADSL léegi waaw monde bi Afrique rek ngay gis léegi fibre ADSL yépp fibre optique la waaw. ADSL moo leen gënal parce que moo gën a yomb. moo gën a yomb mais c'est pas performant c'est pas performant parce que yow du booy parfois fekkente ne jël nga 15 méga wala 8 méga bi dans ces conditions di nga am lu la doy mais nag bu foo xamante ne nag réseau bi dafa dem ba bëgg a saturé ba fekkente ne da ngay yor foofu 8 méga da ngay gis connexion bi day wàññeeku même dans le temps da ngay dem ba yow 8 méga doo abonnement bu bees mënatul am ce qui fait que moom lu mu war a def surtout loo xamante ne foofu na def lépp côté yooyu
ba jeunes yi nga xamante ne saturé nañu ADSL fi ma nekk nii ñu mu xaw a jàpp ci kii bi ñu pousse ba installé leen fibre optique parce que fi ñu fexe sa saturé ADSL dootuñu renouveler waat ADSL yëpp fibre optique lay dem loolu moo tax si zone yi nga xamante ne zone yooyu ñoo saturé woon ñu démarré foofu di fi installé. fibre loolu moom moo ko war a def wala yéen ñi liggéey ci wàllu internet yéen a ko war a def. waaw mais le pays nous appartient. waaw mais moom ci boppam personnel liggéey bi mu war a def parce que moom loolu yéen la koy dégg te yéen bu ngeen ko déggul def leen di sanctionné. très bien loolu am na mais xam nga entreprise bu mel ni Sonatel dafa am accompagnement yoo xamante ne état bi moo leen di accompagner yaa ngi comprendre ñoo leen di permettre ay ñi def yenn yi parce que dafa am lu ñuy wax ARTP. ARTP mooy ki leen di sanctionné yenn saa yi. très bien parfois ñun Sonatel def benn affaire par exemple yow ay am na ay jamono boo doon fay facture dañ lay may crédit. waaw mais loolu pourquoi ngeen dindi ko. parce que yeneen opérateurs yi ñoo ko kaas Sonatel Orange ak kii xam nga kii Expresso ak Free ñoo ko kaas devant ARTP. ah bon waaw léegi cyber yu bëri nekk fii léegi dañuy jéem a wut instant bi pour am piste pour jaay Orange Money mais mënutuñ ko am. parce que ARTP moo ko bloqué. pourquoi. parce que opérateurs yooyu ñoo ko kaas pour ñoom faveur lañu ko ARTP def. ah mais loolu yéen war ngeen am ay puces Orange Money yi ngeen di jaay comme ñoom ni ñu amee seen puces. beneen forme lañ ko defee. comme nag. comme kaas nañ ko foofu dañuy def léegi nomade. nomade c'est-à-dire man nga nomade bi dañ la defaral retraite jaay piis récupérer piis jaay Orange Money bu boobaa nag dafa am PVT yi nga xamante ne ñoom la ñu créé dañ leen rattaché directement ci PVT yi noonu la demee loolu su fekkee nag boo jaartee foofu catégoriquement day yomb mais pour jël compte ut piis directement am compte Orange Money léegi liñ ci yor ci ay demande kenn xamul nu ma toll. mais loolu tamit yéen da ngeen ci arnaqué nit ñi parce que nit day ñëw abonné ci yéen ba pare maanaam comme bis Orange Money li mu ci doon war a gagné ngeen di dagg li muy war a gagné Orange daal lépp lay rat maanaam askan wi ñi li mu ci doon am bu doon 100 francs léegi dañ koy dagg ba muy naan ba muy des ay 25 ay 50 francs loolu bu faalu. xam nga loolu ay génnoon nañ fi di ci kaas. très bien xam nga Sonatel dafa bari bànqaas Orange Money dafa am direction boppam ci biir Orange la ne. génne ngeen beneen pax. non dafa am direction boppam. dañ kaa dugal ci biir Orange. lépp Sonatel la. waaw lépp Sonatel la mais c'est-à-dire Orange Money dafa am yi nga xamante ne moom dafa am autonomie boppam. autonomie boobu moom ci boppam dafa am ay yenn comme yu bëri yoo xamante ne moo koy accompagner pour liggéey bi jaar ci kanam suñ ko defalee néew ku nekk boo xamoon tey comme yow boo envoyé kuy liggéey fii lu mu war a am ku liggéey fii lu mu war a am ku liggéey fii lu mu war a am comme yow su nga envoyé 100 francs ñu xool ci ñi jàpp ci liggéey bi kii lii la war a am kii lii la war a am kii la war a am boo ko séparé yow mi nga xamante ne yow yaa toog ci sa place di ko envoyé boo xoolee yow yi nga gagné sax ñooñu gagné wu. loolu mooy pour mu nekk nga transféré ko xam nga nee naa la au départ laajul connexion xam nga lu laajul connexion te mu dem am na nu mu demee c'est que ñi ci jàpp yëpp pour mu dem foofu dafa am spécialement comme par exemple yow boo jaayee 100 francs boo envoyé nit 100 francs xam nga nit kooku dafa war a jot 100 francs am na frais pour ku nga envoyé ma jot 100 francs frais yooyu xam nga si ngay génne ci frais yooyu nag bu ñu la joxee. yow ngi nga xamante ne yow yaay def transfert yaay liggéey bi jox koo xamante ne nag moo fexe ba plateforme bi nekk place xool éléments yi nekk foofu ko nekk ñu tasal ko ah yow li nga am yow mi nga xamante ne yaa envoyé yaa ëppale. yaa ëppale. lan yan kàddu ngay tëjee côté wàllu télécommunication. ministre bi ak loo koy dégg. waaw monsieur le ministre moom man xam naa comme li ma wax rek man xam naa ko. xam naa ay bagages yu bari yoo xamante ne moom ci boppam yor na leen il a les bagages c'est une tête lu ma ko mën dama ko mën a yokkal rek laa mën a def mais xam naa il est l'homme il faut à la place li ma ko mën a yokkal mooy
yëpp zone yoo xamante ne dañoo saturé na taxaw ci Sonatel ak nu waaw mais mën nañ ko jaarale ci internet bi ba loolu dootul amati te maa ngi ci projet boobu. loolu daal yaa ngi ci projet maa ngi si bu baax. yan kat ngay tëjee. parce que nit ki bu duggee si kër boo xëy à travers l' internet boo xëyee di nga xam ne kii moo duggoon sama kër. village ñoom ñëpp xamante nañu c'est que nag boo defee jumtuwaay boobu ñi kii ko ñee jëriñoo mais vol de bétail dootul amati. voilà. yan kat ngay tëjee côté boobu maa ngi siy tëjee di la gërëm bu baax vraiment ci wàll bu ñuy wax et dafa am ci koo xamante ne jagleel nañ ko ma koy remercier di ko ci félicité bu baax. le ministre Yankhoba Diattara loolu moom il fallait que mu wax ko man bi ma déggee ñu fal ko dem ci kontaan bu baax parce que man xam naa mat na ko te mën na ko te aussi am na ay xarit yoo xamante ne lu ci nekk rek mën nañ ko leeral ba mu leer nañ. voilà très bien. Très bien, jërëjëf.